parce que nag Macky Sall boo gisee mu ñeme ñu ba arrestation yu bëri nii wala fi dañu ne bukki bu yemee waxamaane ci doxin ba la fii de Ziguinchor defaguñu fi arrestation ciblée de xaar ba guddi ñuy déggu ci kër yi di ciblé naan ñi ngi jàpp Massamba ak Mademba parce que buñ ko defee nit ñi xeex ak ñoom ne leen bàyyi leen nit ñi kon dafa jot ñu jël suñu responsabilité 8 mois moo ci des Macky Sall may nañ ko toute sorte d'ouverture pour mu xam ni jàmm rek la ñu bëgg ci réew mi may ko jàmm mais saa soo wonee yu arrière benn pas Macky Sall avancé ñetti pas parce que moom boo defee jàmm mu yaakaar ni kii dafa ragal wala faible la moo tax li fi des nañ ko xam wala ñu bañ koo xam nangu nañ ko wala nanguwuñu ko li fi des mooy jàkkaarloo Macky Sall xeex ak moom est-ce que pare ngeen pour ça est-ce que vous êtes prêts pour ça yéen xam naa ni pare ngeen maa ngi waxtaan ak Sénégal yëpp à travers vous parce que nit ñaa ngi seetaan en direct li may wax dama ko jaare si yéen te bu xeex bi jotee nag amul góor amul jigéen niñ ko defee fii amul nag amul ndaw yàlla xam nañ potentiel bi ñu am xajul ci Macky Sall et vous le savez vous tous waaye bu ci ragal duggee rek Macky Sall day continuer def li muy def te kenn du ci mucc ndax ma ngay jàpp di tëj tey on a plus de 700 prisonniers politiques est-ce que loolu jaadu na kon li ma bëgg a wax waa Ziguinchor seen jaan wàcc na su ma demee it maa ngi leen di jox rendez-vous dans quelques jours incha allah maa ngi dellu si ci ni ma demee woon mooy ànd ak wér-gu-yaram ànd ak dal tey bu soobee yàlla xoosu xoos sax du am sama yaram. Comme nag vous avez été formidable il faut qu'on termine en beauté parce que mbir balaa muy baax rek ñu fexe ba jeexital bi rafet dinañu ànd léegi doxantu tàggatoo doxantu au revoir ñu doxantu tuuti ci dëkk bi bu ñu paree loolu ba koy ngeen Sonko yaa baax da ngeen lever les barrières barricade ngeen dëkk bi yëpp wane ngeen ni vous êtes les maîtres de cette ville là amatuñu lu ñuy prouver na ngeen lever les barrières waaye mun ngeen bàyyi dispositif yi mu des yoon bi mun ngeen bàyyi oto yi di jàll waaye dispositif de surveillance bi nga xam ne jeunes yi def nañ ko moom mën na des fii bu ñu paree loolu ñun ay patriotes lañu li ñu gëm mooy bëgg sa réew bu ñu paree loolu na ngeen nettoyer ba mu set wicc mbuus sax bu mu fi traîner mbuus ñun loolu la ñu gëm mooy suñu leitmotiv moom la ñu woote bu loolu weesoo nag bu ñu defee loolu yëpp ba pare bu dee suba lay dem na ngeen ñëw ànd ñu gunge ma ba fi may demee parce que ma décision je vais passer par la route. te li may jaare ci route bi dina doon nemmeeku tuur yi nekk ci yoon bi yëpp dinaa fa taxaw population yi génn ma nuyoonteeg ñoom waxtaan ak ñoom doog a continuer beneen dëkk. Donc, à partir de Ziguinchor léegi ñii dinañ ma génneel itinéraire bi mais dëkk yu bëri ci Casamance dañ fa jaar ba génnee Sédhiou génnee Kolda Vélingara Tambacounda yéegaat Koumpentoum ba Koungheul Kaffrine génnee Kaolack ba egg Ndakaaru Mbour ak feneen ma tuddee ko nag la caravane de la liberté.
parce que ñun kenn mënuñoo tënk